Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. BBC lu bees tàq wàcc na ci géew bi muy borom Baghdad Caro entreprise boo xam ne dafay jaay lépp loo xam ne jëm na ci xeetu caro bépp xeet boo ca bëgg nag boo fa demee ñu jaay la ko moo xam qualité européen yi Espagne Italie fii ba Inde jàpp Chine qualité boo ca bëgg boo fa demee ñu jaay la ko moo xam Carosol 60/60 Carosol 60/120 Carosol 30/30 Carosol grès cérame Carosol grès poli ak ay caro faïence yu rafet lool faïence cuisine faïence salle de bain ak façade bâtiment faïence patio am nañu itam ay salle de bain yu luxe yu méngoo ak jamono yoo xam ne boo bëggee sangu da nga dem sangu ji boo bëggula sangu itam da nga dem sangu ji ndax seenub taar foo ko natt rek weesu na ko am na fa ay chaise anglaise lavabo chasse flexible marque européen mbokk yi BBC borom Baghdad Caro seen gérant di Ahmadou Bamba Amar seen adresse ña nga nekk ca Kër Massar yoonu Sédima ci wetu Jolof ci kan boo bëggee jokkoo ak moom wooteel ci 77 748 13 37 77 748 13 37 wala 76 748 13 37 76 748 13 37 wala nga jokkoo ak Serigne Modou Lay ci 77 203 04 75 77 203 04 75 mbokk yi BBC borom Baghdad Caro yamul foofu ndax kër la goo xam ne lépp loo fa soxla ci ay meuble salon chambre à coucher ay porte blindée marque turquie defal sa commande nu mu gën a gaawee diirub ñaar fukki fan képp lay am ñu indi la sa matériel na mu gën a gaawee kon nag mbokk yi kër gu taaru gu yanji gaa ngoog di BBC borom Baghdad Caro su ngeen àndee ak ñoom daal li ngeen di yittewoo ci wàllu caro te daan ko jéggaani ba bitim réew léegi loolu dafay dakk macha allah. ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk yi lislaam diine la joo xam ne lépp lu baax lu am njariñ da koy digal doomu aadama bokk na ci yi muy digle di ci soññee nag jariñ mbindeef yàlla yi nga amal njariñ mbindeef yàlla yi jaam bi fexe ba amal njariñ mbindeef yàlla yi loolu jaamu yàlla gu màgg a màgg la yàlla bëgg ko lool digee ci it yool bu rëy rëy moo tax it yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni woon xemmem loona lool jaam ñi jariñ nit ñi jariñ mbindeef yi wax ci yu bari bokk na ci waxoon na ne képp ku mën a jariñ mbokkam na ko jariñ booba nit ku jiit fett la am ku ne ko ndax mën naa koo lugg moccal ko mu dañ mu ne ko ku ci mën a jariñ mbokkam na ko jariñ ku ci mën a jariñ mbokkam na ko jariñ saa boo gisee sa mbokk gis ne lii boo ko defee ci moom mu jariñ ko daf ko te jublu ci jaamu yàlla ndax dañ ci am tuyaab boo liggéey nee na lu baaxit bu ci xeeb dara bul wax mukk lii daa tuuti wala dafa xeeb wala amul solo joxeel rek ngir yàlla lu rëy lay doon fa yàlla nee na li ngay joxe doonte da ngay dajeek sa mbokk amoo lenn loo ko jox amoo lenn loo ko wax waaye nga wan ko xar kanam bu leer yëpp wan ko ne ko bëgg naa ci yow loolu rek nee na jëf ju baax la ngir bëgg nit ñi jariñ seen moroom bokk na ci li tax ñu farataal asaka farataal ci nit mu dundal ak njabootam farataal ci nit it bu dajee ku loru te man koo dimbale mu dimbale ko mu nekk warteef ci moom waaye lépp loo xam ne doomu aadama dañ ko soxla su tar lislaam di tere nga di ko tere nit ñi bokk na ca am ndox de su ko tere sawara kenn du ko tere nit am ñax de su ko tere ndax yooyu aajo yi nit ñi da cay jëm fu ñu ko fekkee rek nit ñi sañ nañ caa jariñ kenn du ko tere kenn bëgg nit ñi jariñ seen moroomi jaamit moo tax suñu borom sopp lool ñuy maye li nga moom sa alal nga maye ak di saraxe waaye def li ñu waqfu bàyyi fi njariñ loo xam ne ay jaami yàlla dañ koy jariñoo sa ginnaaw ak sa mbokk aajowoo nga lebal ko ngir boo léegi mu fay la yépp lislaam da cee soññee digg ci aw yiw ngir bëgg rek nit ñi mën a jariñ seen bokk niñ mën a jariñ nit nag bokk yi bari na lool yaatu na lool du alal rek njariñ dana doon alal dëgg la jël alal jox sa morom jàmm waaye dana doon luy jóge ci sam xel xam-xam boo koy jariñ di ko ci laa biir di ko wan yoon wala xel mu rafet mu am mu soxla ko nga fexe ba tegtal ko ci jaarale ko foo xam ne bu ci jaaree jariñu loolu ci ndimbal yi la bokk waaye ci la bokk itam sa yaram sa doole ji nga am
jàppale ko fexe ba mu bañ a loru ba ci dañuy wax ne fekk luy lore ak dégg wala xottu bi teel wu ne ci kaw yoon nga jël ko dandal ko ngir bañ nit loru ca yiw rëy ngi kon fexe ba jariñ sa mbokk li mu wax ne ku ci mën a jariñ sa mbokk na nga ko def li ci juddoo ci aw yiw nag kenn na xamu nu mu toll fii ci àdduna ak bu àllaaxira bokk na ca xadiis yu bari it salaam wax bokk na ci yi mu wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki ci ëppal njariñ nit ñi gis nga sunu borom nee na ki gën boo bëggee gën fa yàlla fexeel ba gën ci say bokk ëppal leen njariñ wax na feneen ne ki yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki ci ëppal njariñ nit ñi nga xam daal bu xëyee ma gontam ci njariñi nit ñi la nekk wax na feneen ne jëf yu baax yi ci yàlla gën a bëgg mooy nga tàbbal mbég ci ab jullit fexe bégloo sa mbokkum jullit wala nga fexe ba tàggalee ko aw tiis wala nga fayal ko bor wala nga tàggalee ko akub xiif jëf yu baax yi nee na yooyu ci gën yonent yàlla Muhammad ay salaam nee na ma ànd ak sama mbokk mu am soxla ma ànd ak moom dox ci soxla ba soxla sa faju moo ma gënal sama jàkk ji ma toog fi weer di laatikaaf jàkkam benn rakkaa day wecc junni rakkaa nee na toog fa weeru yàlla la ci nekk ci wiw nee na sa mbokk am soxla nga ànd ak moom jàppale ko ba soxla sa faju yonent bi neen loolu moo ko gënal mu toog ci jàkk ji laatikaaf weer ndax jaamu yàlla ak yiw la muy bari bari ci moom la yem jaamu yàlla yi ci gën nag mooy yoo xam ne njariñ la dalay weesu jàll ci ñeneen te kon booy dimbale sa mbokk yaa ngi koy jariñ njariñ lu jógee ci jàll ci ñoom wax na feneen ne képp ku ànd ak mbokkam jàppale ko muy dox ci aajo ba aajo ju faju bu yomal xiyaamee fa tànk yee tarxiis yàlla dana fa tëye see tànk yow doo tarxiis mukk loolu mbokk yow yiw rëy rëy la am na fu mu waxee ne jëf ju baax day musle ci deegu ñaaw jëf ju baax daf taraanga ci say mbokk say nit ñi nga xam ñu baax nee na da lay musal ci deegu ñaaw ak ñaawteef wax ne bépp jullit boo xam ne fekk na jullit bu rafle mu wodd ko bu yomal xaamee yàlla dana ko wodd ci yëri aljanna ya ne bépp jullit boo xam ne dafa fekk ku xiif mu jox ko mu lekk yàlla dana ko jox ca ñamu aljanna ya boo liggéey dana tàbbi aljanna xew ci ñam ya ne bépp jullit boo xam ne daa màndal ab jullit bu mar yomal xaam yàlla dana ko màndal ca arraxiqul maxtuum naan bu sell bu gee fa nekk nga xam ne naan fetuwu ko kaw mbokk yi nañu roy sunu sëriñ Mawlana Abdul Xadim radiyallahu anhu ba ko tàggkat bay tagg nee na sëriñ bi amul ayib lu dul ñaar jaamu yàlla ak jariñ bi ne fi yàlla yi suba ak ngoon kon nañu fexe ba jaamu seen borom mi ñu bind ndax moo ñu fi indi waaye amal njariñ bi def yàlla yi buñ ko defee darañ mucc fii ci àdduna bu àllaaxira darañ am ngërëm darañ bokk ci àll yi gën a kawe àjj yi gën a kawe li ñuy dekki bu soom yàlla yàlla ñu ci yàlla boole ñu dimbali. BBC lu bees tàq wàcc na ci géew bi muy borom Baxdaat Karo entreprise boo xam ne dafay jaay lépp loo xam ne jëm na ci xeetu karo bépp xeet boo ca bëgg nag boo fa demee ñu jaay la ko moo xam qualité européen yi Espagne Italie fii ba Inde jàpp Chine qualité boo ca bëgg boo fa demee ñu jaay la ko moo xam caro-sol 60 sur 60 caro-sol 60 sur 120 caro-sol 30 sur 30 caro-sol grès cérame caro-sol grès poli ak ay caro faïence yu rafet lool faïence cuisine faïence salle de bain ak façade bâtiment faïence patio am nañu itam ay salle de bain yu luxe yu méngoo ak jamono yoo xam ne boo bëggee sangu da nga dem sangu ji boo bëggula sangu itam da nga dem sangu ji ndax seenub taar foo ko nat rek weesu na ko am na fa ay chaise anglaise lavabo chasse flexible marque européen mbokk yi BBC borom Baxdaat Karo seen gérant di Ahmadou Bamba Amar seen adresse ña nga nekk ca Kër Massar yoonu Sédiment ci wetu Jolof ci kan boo bëggee jokkoo ak moom wooteel ci 77 748 13 37 77 748 13 37 wala 76 748 13 37 76 748 13 37 wala nga jokkoo ak Serigne Modou Lay ci 77 203 04 75 77 203 04 75 mbokk yi BBC borom Baxdaat Karo yamul foofu ndax kër la goo xam ne lépp loo fa soxla ci ay meubles salon chambre à coucher ay porte blindée marque turquie defal sa commande nu mu gën a gaawee diirub ñaar fukki fan képp lay am ñu indi la sa matériel na mu gën a gaawee kon nag mbokk yi kër gu taaru gu yanji gaa ngoog di BBC borom Baxdaat Karo su ngeen àndee ak ñoom daal li ngeen di yittewoo ci wàllu karo te daan ko jéggaani ba bitim réew léegi loolu dafay dakk macha allah.